salaatul lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin mahal habsa wa safar. mu mel ni boo gisee ñu tànn tey jii ñaari tur muy arrahmaani rahim dañoo baaxoo woon di waxtaane tur yàlla yi tàmbale ko ci allah arrahman arrahim ndax loolu dafa bokk ci tawxiid dafa bokk ci jàngale tawxiid jàngale tur yàlla wane la muy wundu ak la ko tax a jóg ak it hadis boobu sëñ bi wax léegi mu yonent bi wax ni yàlla dafa am juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ku ko takk dina tabi aljanna. loolu taxoon na ñu jëloon asmaullahi husna yi di ko jàngat benn par benn tey jii nag li tax ñu tànn arrahman arrahim di ko jàngate fii ci penc mi mooy am gu mu am relation ak borom penc muy Cheikh Souhaïbou radiyallahu anhu mu doon jëmu joo xam ne di gën a fës ci ay jikkoom mooy yërmande moo taxoon ñu andi ñaari tur yooyu ngir jàngat ko. li tax ñu di ko jàngatit bëgg nit ñi mën koo jariñoo ndax doomu aadama sunu Boroom daf ko binde nii sunu Boroom dafa bind mbindeef yëpp ci ku ne rek la nga doon mën ngaa doon safaan ba loo doon rek mën ngaa doon leneen la ci des doomu aadama bokk ci mbindeef yooyu am sun Boroom rëddal ko ñaari yoon yoo xam ni fu mu ci jaar jàll waaye nag fu mu ci jaar fu ne dafa am fu mu jëm sëñ Mour Ngelo Ngel daal wax ni yoon boo gis ci dëkk la jëm boo ci jaaree te ko wàcc da nga egg fa nga jëm suñ Boroom bindal doomu aadama ñaari yoon yoo xam ni di ci tànn rek benn mën naa jaar ci aw yoon yéeg jëm kaw mu yóbbu ko ba fa gën a kawe ci aljanna yi waaye mën naa jaarit ci aw yoon baras ci ku jëm suuf mu yóbbu ko ba ci fi darakil asfali mina naar loolu yi la suñu Boroom dogal ci nit ki kon noonu la suñu Boroom leeral mbirum doomu aadama inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafuran nit suñu Boroom daf ko bind won ko ñaari yoon ni ko bu la neexee nga jaar fii nekk shakir fii boo fi jaaree nekk kafuur te mooy yoon wu lay yóbbu ci alal illiyina fil janna wala mu yóbbu la ila darakil asfali min an naar mu dellu wax ni wa hadaynaahu najdayni nit ki suñu Boroom bi nga ko bindee jox ko am xel daf ko woon rek ñaari yoon ne ko lii mooy yoon bu baax wi lii mooy bu bon da ci say tànn kon nit dafa mel ni dafa nekk ci li ñuy wax seli bi yoon aw yoon woo xam ni bii daa jàdd jëm ndijoor bii jàdd jëm càmmoñ mu nekk ci digg bi ñu ne ko yaa cee tànn bii daal boo ci jaaree fee nga jëm yoon yi boo ci jaaree yaa nga jëm fële waaye nag yàlla jox ko am xel jox koy tànk jox koy bët jox ko ay nopp da ca des nag mooy lépp lu mu waaj fas ko yéene rek suñu Boroom jàppale ko ci nit ki mooy tànn rek loo tànn rek yàlla moom la muy liggéey lépp mooy loo ci tànn rek mën la caa jàppale fa amma man a'taa wattaqaa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra te mooy yoon wi boo ci jaaree ma jàpp ndalal la ak mbaax nga mën a jàll waaye wa amma man baxila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra kon suñu Boroom li muy doxal diggante ak nit ki mooy tànn boo tànnee rek mu jàppale la loo ci tànn rek mu puus la ci suñu Boroom bind adduna ak alaxira wax ne man kaana yuridul aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaa'u liman nurid waaye nag summa ja'alna lahu jahannama yaslaha masmuman madhura mooy benn bi ma waxoon léegi rek mu wax ni koo xam ni adduna képp la ñor li ngay yëngu lépp adduna képp la tax di yëngu yoonu yàlla néew ci yoonu ëllëg néew ci
danañ la jox li lanoon soob ci àdduna lanu ca neex danañ ko seet ñu jox la ko waaye nag ëllëg amoo fa dara loolu safara daañu waaye nag man kaana yuridul hayaat man kaana yuridul axira wa man araada al axira wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'minun waaye nag bu fekkee da ngaa tànn ëllëg jëf-jëfi ëllëg ànd ak ngëm fa ulaika kaana sa'yuhum maskura jëf kooku ñooñu de seen jëf-jëf juñ sant la daal na kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik muy ñee tànnoon adduna ak ñee tànnoon àllaaxira ñoo ci am ku ci ne rek suñu borom dana ko jox yërmandeem xataa u kon yërmande lañ ci jublu foofu yërmande yàlla ji nga xam dafa daj kapp fii ci adduna muy baatub arrahman muy jullit bi ak yéefar bi ñoo ci am képp foofi jeng jëm te góorgóorlu ci rek ndimbal fekk la ci mu mel ni kon bu ñuy wax arrahman muy yërmande ju daj kapp fii ci àdduna ñëpp yem ci mooy yërmande ju généralisé jullit bi ak yéefar bi ku baax ki ak ku bon ki ñoo ci yem waaye nag mu am beneen yërmande boo xamante ni xaas la dafa am ñu ko suñu borom jagleel yàlla bi mu nekkee arrahman arrahim kon ñaari tur yooyu loolu lay wundu di ci am boo xam ne dafa généralisé jullit bi ak yéefar bi ku baax ki ak ku bon ki kii topp ak kii mooy ñëpp ci yem muy baatub arrahman arrahim nag mooy mbakkar fegg wa mu beral ab jullit ëllëg ñaari tur yooyu imam Xasal day wax ni ñaari tur la yu jóge ci arrahma sifatu rahma melow yërmande ci lañ ko jële sifatu rahma bokk ci yërmande bokk ci meloy sunu borom yi di sifatul kamal di sifatul jamal melow mat la waaye melow taar la sunu borom ñaari melo lay faral di am bii melow jalaal lay doon lii jamal jalaal ak jamal nag bu ñu ko doon misaal dañ koy misaal ci ni jamal mi ngi mel ni ñu teg biteelu lem ne la lem gaa ngi nii bu dee jamal nag mooy ñu fab ab yar jalaal mooy ñu fab yar bi ni la defal bu dee lii ne dañ laa indil keesu tàndarma wala lem wala dara ñëwal jël mi ngi nii boo ko defee nag dañ jot noonu la ñuy misaale jalaal ak jamal jamal façon aw tànk jamal bànneex la ci lañ lay xëcc nga ñëw jalaal nag dañ lay puus ci force ak luy metti pour nga def ko waaye fekk suñu borom li ko ñor ci jaam bi mooy mu def li mu bëgg boo ko defee jaar ci sifatul jalaal te mooy xeymam ba def si ko fallil alhamdu bu fekkee da ngaa ragal bi dem def koy fallil alhamdu waaye def gi rek mooy li ëpp solo ci jaam kon arrahman warrahim ci sifatul jalaali lañ bokk yit ci sifatul jamaali lañ bokk yit ci sifatul kamalillahi subhanahu wa taala mu doon melo yoo xam ni melo woo xam ni muy melo rahma dafa sax ñeel suñu borom kenn waru ko dàq ci genn anam ku ko dàq ak noo ko dàqee moo xam da nga koo dàq teg ko ci kaw suñu borom nattu la nga jàpp ne natt boobu yi kon du yërmande nga bëgg caa dàq yërmande yàlla ngir natt bi mu la teg mbaa mu teg nit ab nattu nga jàpp ni kon nattu bii dafa dàqoon te ak yërmande yàlla ak noo dàqee sifatul rahma ci yàlla rek na nga xam yaa ngi dugg ci ña suñu borom bi tëkku ci alquran ni inna alladina yulhiduuna fi asmaihi sayujzawna ma kaanu yamaluun yaa ngi dugg ci ilhaad saa boo dàqee melaw yërmande ci yàlla ak noo ko dàqee rek yaa ngi dugg ci ilhaad boobu yi suñu borom di tëkkoo boo ko yëgee ak boo ko yëgu ilhaad mooy weddi nit nag mën naa dugg ci ilhaad boobu yi weddi te du ko yëg ndax nattu bu suñu borom teg nit mu jàpp ni du yërmande ak ñàkk a xamam la waaye xamut ni natt boobu sax jëm yërmande ji taxaw natt bu suñu borom teg nit rek ci cadre yërmande lay dugg yërmande lan lay tekki dëgg arrahma lan lay tekki li muy tekki mooy boo gisee ku ñàkk yëg-yëg ba nga yëg ci sa xol ci yéene ko ab am mbaa nga gis ku tawat yëg ba nga yëg ci sa xol yéene ko ak wér mbaa nga gis benn nattu bu suñu borom teg nit lu metti yëg-yëg ba nga yëg ci sa xol yéene mu dañ loolu la ñuy tuddee arrahma kon yërmande mooy yéene nit ki am aw yiw mbaa nga yéene lor teg ko ci moom yëg-yëg boobu rek moom la ñuy tuddee yërmande
waaye nag la ca doon ko at mooy ñu xam ne yërmande du yëg-yëgu xolu kese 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 faw nga yëngu ngir lam ñàkk nga may ko mbaa la ko dal nga teggil ko yëngu ngir teggil nit ki li ko dal mbaa la mu ñàkk nga yëngu ngir may ko loolu yi mooy mottu di yërmande waaye du yëg-yëgu kese bi nit ki saa bu gisee nit mu doon ko ñàkk amul ab dépasse nga mën ca dépasse bi dara te defaloo ko lu wees tax di wonk képp ànd ak moom di wonk loolu desu ko tuddee yërmande naka noonu nit ku tawat nga mën sa lu leer benn man ko yóbbu ci docteur yi ñu faj ko mbaa mën ngaa jënd ordonnance bi mbaa nangam loo ca mënta defoo ko rek toog di ko wonkule taxul ñu wax ne yow raxim nga nekk gu yërmande aji yërëme ba tey li fekk mën nga dara defoo ko rek kenn du la jàppee aji yërëme ñaari tur la muy arrahman arrahim dikk na ci alquran baatub arrahman kese dikk na ci alquran lu mat juróom fukki yoon ak juróom-ñaar baatub arrahim buñ ko multiplier dikk na ci alquran téeméeri yoon ak fukk ak ñeent mu mel def mel ni arrahman ñëwee di juróom fukk ak juróom-ñaar dañ ko multiplier par 2 mu dikkee arrahim mu yërmande ji nga xam ne suñu borom daf ko jagleel julit bi ëllëg ñoom ñaar ñu lëkkaloo ci juróom benn barab ci alquran arrahman arrahim ñaari yoon dañoo lëkkaloo ci alquran lu mat juróom benn yoon baatub arrahman nag suñu borom daf ko jagoo dëgganut nga di ko wooyee kenn nit dëgganut ñu koy wooyee arrahman bu dee arrahim nag dagan na nga wooyee ko nit ngir suñu borom tudd na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ni wa kaana bil muminina raufur rahim ku am ak ñeewante la ci jullit yi ku am yërmande la ci ñoom rahman la ñu cey jublu mooy yàlla ki melowoo melokaan wi daj kapp ci àdduna ak alaxira ndax rahman dafa daj kapp àdduna ak alaxira jullit bi ak yéefar bi ku baax ki ak ku bon ki kii topp ak kii mooy ñëpp ci yam ñëpp yam ci baatub arrahman comme ni sunu Boroom waxee ci alquran li ma ayib ma waxoon léegi ni kullan numiddu haulaai wa haulaai min ataai rabbik te mooy yërmande yàlla jullit bi ak yéefar bi ku ci ne rek boo ko sàkkoo wala boo ko sàkkoo sax sunu Boroom dana la ko jox kon xataaw googu yërmande jooju daj kapp la ci jublu kon yërmande may googu sunu Boroom di wax mooy yërmande di daj kapp nit ñi te mooy lépp lu nit aajowoo rek sunu Boroom dina ko jox bu fekkee jox na ko gëdd du ko tënk nag ci pas-pasu nit ki akuk ñàkk paseefam waaye lépp lu nit itteewoo ci àdduna ak mbiri àllaaxira te nangu caa sonn mu doon sa ittee sunu Boroom dana la ko jox loolu mooy kullan numiddu haulaai te mooy ñi weddi wa haulaai ak ñi gëm min ataai rabbik bu yërmande yàlla du ci musal kenn ndax yërmande yàlla ji daj kapp jooji bu ñu xoolee gis nañ ne sunu Boroom ni mu bind doomu aadama jullit bi ak yéefar bi mënu leen xaajale ci ñaari bët yi leen sunu Boroom jox jullit ak yéefar xaajale ko woon ci ñaari nopp yi leen sunu Boroom séddee jullit akub yéefar xaajale ko woon ci ñaari loxo yi leen sunu Boroom séddee jullit akub yéefar xaajale ko woon ci ñaari tànk yi leen sunu Boroom séddee kon yërmande yàlla ci kaw suuf jullit akub yéefar ñoo ci am ku ne am nga ñaari bët ay yërmande la ku ne am nga ñaari nopp ci yërmande yàlla bokk ku ne am nga ñaari tànk ci yërmande yàlla bokk ku ne am nga ñaari loxo ci yërmande yàlla bokk te loolu kon jullit akub yéefar ñoo ci am mu mel ni kon genn may gi ci sunu Boroom di may nit ci àdduna wuute ak may gam may sa morom waaye nag na ngeen koy exploité nag foofu la wax ji di nekk kon nit ki mooy jël yërmande yàlla jooju muy may googu mu ko may moo xam bët bi la wala tànk bi la wala nopp bi la wala loxo bi la mu jëfandikoo ko ci yoon woo xam ne mën na koo yóbbu safara waaye mën naa jël may googu jëfandikoo ci yoon woo xam ne mën na ko yóbbu ca àjjana ji gën a kawe kon jullit bi ak yéefar bi différence bi yëpp weesuwul
yéene nit ki ak fam jàng jëm waaye li leen suñu borom jox muy ay jumtukaay ñoo ko tollale kon ni suñu borom waxee ci alquran ne wa nazzil min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin daa ci teg waaye nag wala yasidu zalimina illa xasar alquran ji jenn la yërmande la ñeel julit bi pertement la ca yéefar ba benn mooy li ma wax léegi mooy bët bi mu la jox nga doon ab julit bët boobu la jox yéefar mu doon ab yéefar da nga koo xoole fii kee xoole ko fee nopp bi mu la jox nga doon ab julit da nga cee déglu lii kee déglu ci lee tànk yi mu la jox nga doon ab julit kee doon ab yéefar da nga cee dox lii kee dox ci lee waaye may gi genn kenn ku ne nag yaay seet noo ko exploité kon alquran jooju suñu borom wax ni yërmande la ci julit bi waaye du dolli yéefar bi lu dul pertement mu ngi ni caabi jooroof ci birëb boo jëmale nii day ubbi boo jëmale nii day tëj benn programme bi naka noonu lépp xéwal gu suñu borom defal julit bi defal na ko yéefar bi waaye julit bi daf ko exploité ci fànn sàngam yéefar bi utiliser ko ci gën a bëri des koo jëpp foofu nekk loolu mooy arrahman kon ci nim daje kapp mbindeef yi ñu baax ñeeg ñu bon ñi julit bi ak yéefar bi kii topp ak kii mooy ñëpp yem ci arrahim nag suñu borom daf ko jagale julit bi ëllëg wax ni wa kaana bil muminina rahima delluwaat beral leen yërmande ni fasa aktubuha lilladina yattaquun mooy ñi amuk ragal yàlla nag laa bindal sama yërmande ji ginnaaw bu mu ko généralise ni wa rahmati wasiat kulla shay dafa beralaat jullit yi yërmande ni fasa aktubuha lilladina yattaquun kon rahim yërmande yàlla jëm beral ab jullit moom la ñuy tuddee arrahim loolu kooku doon misaal ci dundu ba àdduna la ngay wax ni borom kër gi dépense bi muy jox ci kër gi ñëpp ci am la muy mbakkat fegul ka doomam ja tegu ci aw yoon baax di def la mu bëgg di bàyyi la muy tere nag loola bokkut ak dépense bi nga xam ñoom ñëpp ñu ci am arrahman kon jullit ak yéefar ci am arrahim yàlla daf ko beral ki nga xamante ni moo ko féetewoo Ibnul Qayyim radiyallahu anhu day nett li jële ci sëriñ bi wax As-Suhayli mu wax ne li tax suñu borom boole ñaari tur yooyu mooy arrahman arrahim la tax mu boole ko mooy daa jubloo leeral yërmande tey ji nga xamante ne suñu borom daf koy gaawee nit ki ak yërmande ji nga xam ne suñu borom daf koy denc ngir ëllëg ak yërmande jëm jagleel julit bi ëllëg ak yërmande ji nga xamante ne daf ko généraliser fii ñëpp yem ci dafa wax ni As-Suhayli wax na ni li tax suñu borom boole ñaari sifa yooyu mooy leeral ni bii dafa gaaw bii dañ koy denc ba ëllëg bii ñëpp a ko bokk bii ñi dafa am ñu ko féetewoo waaye ginnaaw bu mu leer la wax yi Suhayli yi ba noppi nag daf ko taqib wax ni nag waaye boole giñ boole ñaari tur yooyu nag arrahman ak arrahim kat am na maana mu gën a rafet ñaari maana yooyu Suhayli yi wax loolu Ibnu Qayyim moo ko dolli ci ginnaaw bu mu jeexalee waxi Suhayli yi ba noppi dafa wax ne waaye ñaari tur yooyu kat lëkkale gi ñu lëkkale am na meneen maana mu ci dolli ko mu gën a rafet loolu yi mu wax daal ni la ci dolli ko mooy rahman dafay tegtale melaw suñu borom ni suñu borom melaw woona arrahma arrahim dafay tegtale jëf gu muy jëf yërmande ci mu ni kon lii aw melaw la bu nekk ci moom lii jëf gi mu koy jëf mu def mu aju ci ka mu yërëm moo tax mu andi ñaari baat yooyu bu njëkk bi kon aw melaw la waaye bu ñaareel bi jëf la wax na ni maanaam mi moo gën a rafet nga yemale ko fee rek loolu la Ibnu Qayyim wax ci ginnaaw waxi Suhayli yi jooju yaa tuug yërmande yàlla la ca jëkk te sunu borom saxal ko ci alquran mooy wa rahmati wasiat kulla shay'in sama yërmande daj na lépp kulla shay'in nag bu ñu ko waxee dara génnut moo tax dañuy wax ne ba sunu borom ne wa rahmati wasiat kulla shay'in Iblis dafa yokkamtiku ni ana shay'un min al ashyaa dara laa ci yooyu yi ngeen di wax kon dugg naa bu ko la fay génne nag mooy dargay mu ko wér fasa aktubuha lilladina yattaqun mooy génnewaat kon ki amul taqwa
ci Sahih Bukhari jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu nettali ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yàlla bi mu bindee mbindee fii dafa mbind mum téye fa moom wax ca ni inna rahmati taghlibu ghadabi nee na bi mu bindee mbindee fi ba noppi dafa mbind moo xam ni ab téere la ko def téye ko fa moom ca aras ni sama yërmande moo not sama mer loolu dañ ciy dégg ni rahma quwwa la kattan la ghadab quwwa la waaye fi mu toll nii la nga lijjantee mer lijjantee ko xaat-xaat lijjantee ko xuloog xeex boo ko lijjantee woon ak tekk ak tey ak yërmande mooy gën a gaaw loolu mën nañu koo dégg ci hadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax muy hadisul qudsi te suñu Boroom wax ni inna rahmati taghlibu ghadabi danañ ci dégg ni lépp loo lijjantee xaat-xaat nga lijjante woon ko ci njëkk ak teraanga ak bu tey moo ko gën a gaaw bu ko ëpp doole ci Sahih Muslim ñu jëli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni suñu Boroom ba muy bind yërmande daf ko bind muy téeméeri yërmande te yërmande bu ci ne daj na diggante asamaan ak suuf fees na diggante asamaan ak suuf ci Sahih Bukhari ba tey Yonent bi wax ci ni sallallahu alayhi wa sallam ni suñu Boroom ba muy bind yërmande daf ko def mu doon téeméeri xaaj juróom-ñeent fukk yëpp ak juróom-ñeent daf ko téye benn bi la wàccee fii ci kaw suuf mbindee fi di ci yërëmante ba ci aw fas sax bu yëgee ne doom jaa ngi ci ron tànk bi day yëkkat tànk bi bañ koo gaañ ci benn yërmande bi ñu wàccee fii ci la yërmande ji daje kapp ci mbindee fi noonu. Umar bin Xataab radiyallahu anhu nettali ni benn bis dañoo indi ay prisonniers ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir mbooloo moomu ñu gis ci benn jigéen buy wër ci ñiñ jàpp di wër ba gis benn xale daal koy jël taf ko ci biir bi tàmbali ko nàmpal lépp Yonent bi mi ngi koy gis Yonent bi ndax jàpp ngeen ni jigéen ji dana fab doomam ji di ko tàbbal safara ñu ko du ko def te di ko tay mun nag yërmande yàlla moo ëpp yërmande jigéen ji ci doomam ji pour wane ni yàlla dafa bind nit ñi ngir yërëm leen kon li ma waxoon léegi dëgg yërmande nag ba tey day laaj liy jariñ ki nga yërëm nga fexe ba mu jot ca ak donte neexu ko da nga yërëm nit ki dugal ko ci loo xam ne du ko neex moom jëm boppam lu mel ni sa doom ju ndaw ji yóotu xalu safara nga téye ko muy xatraay di yuux lu mu joojoo doo ko bàyyi mu dem jëli ko yërmande kon yërmande yàlla yërmande dëgg-dëgg lim laaj mooy nit ki la koy jariñ nga fexe ba mu jariñoo ko ak donte neexu ko la koy lor nga fexe ba mucc ca ak donte metti na ko donte yéen way jaar da koy metti sax nañ ci jaar loolu mooy dëgg-dëgg yërmande moo tax yàlla mi ëpp yërmande ci jaam dana teg nit ki ay diis ngir ñu jot ci aw yiw dana leen teg lu naqari ci ñoom ngir musal leen ci awaay waaye musiba mu ñu gis ci àdduna ak lu mu naqari rek nañ dugg jàpp ne ci biir cadre yërmande yàlla dugg ndax yàlla moo ëpp yërmande ci lépp moo ëpp yërmande ci nit ñi ci seen jëm bopp loolu lañ koy misaal ci ne woy jur wu bëgg doomam dëgg daf koy jaarale ci yoon wum yaroo ba tax mu mën a am avenir mën a baax ak loolu lu métti ci moom moo xam daf koy jàngal mën na koo dóor mën na koo pini mën na koo xañ ak lekk mën koo xañ ak naan mën koo xiifloo mën koo marloo ba ci jéng sax mën nañ ko indaale mën ko jéng sax waaye fekk lépp nag fàggul ko avenir moo tax def na kon loolu yërmande woy jur wu am yërmande te xam li muy def ci doom mooy daf koy teg lu diis te lu diis la mu koy teg ndimbalam leen ëllëg waaye nag saa bu nit ki jàppee ni doomam daf ko rek di koppal du ko neex na ko di la sëñ Mouride Gueye nga daan wax naan xale di boo ko jooyloo dana la jooyloo dana la mas a benn des dana la mas a jooyloo. ku misaal ci ne mi ngi mel ni. yërmande ku xam li muy def ak yërmande ku xam li muy def docteur bu xool ba gis ni jiw ñii kat lii tax tawatam jiwoon mooy dañ ko war a opéré
yaay ji laaj ne luy opéré ñu dañu xotti biir mu ne loolu sama biir doom kenn du ko xotti bàyyi bi nañ xotti waaye bàyyi bi nañ xotti moo ëpp yërmande parce que dafa xam ni jàmmam fii la mën a bàyyi ko kenn nag yërmande yi ko xamul dara kon yërmande dëgg ki nga yaram da nga ko teg lu diis waaye fekk ne dafa am loo koy fàggul moo tax nga di ko teg ma ni kon bépp musiba bu ñu gis mbaa am nattu moo xam ak ñàkk la moo xam tawat la moo xam lu ma doon suñu borom teg ab jaam rek lay ak rafet njot ci suñu borom mooy nga gëm ni ci yërmande la waaye da ngaa xamut xikma ba da ngaa xamut la waral mu def. waaye nag nit ci ak umpuleem yàlla nag mën naa tuumal yàlla